ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di ko tàmbalee ci ilimaan ak ñi nga xam ne ñëpp ñooy ay nuwaabam ak mbooleen kilifa yi nekk ci dëkk bi ak mbokk yi jóge ci yeneen dëkk teew si fi ñëpp maa ngi leen di nuyu. li ñu fi dajale mooy ndigalul suñu boroom ji mu digal ne dee leen fàttalante wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin waxam ne fa zakkir in nafaati zikra. kon loolu moo tax mu daje tey bunt bi ñu jëlee fàttale gi mooy al aqidatu saxiixa wa azaruha ala al fardi wal mujtama. pas-pas bu wér ak jeexit yi muy am ci nit ñi kenn ku nekk ak jeexit yi muy am ci mbooloo mi. pas-pas bu wér buñ ko waxee mooy pas-pas dafa mënta ñàkk, mooy li nit ki fas ci xolam gëm loola nga xam ne lu muy def loolaa ko koy tax a def, lu muy bàyyi loolaa ko koy tax a bàyyi. bu ñëwee bu wér nag mooy bi nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala mi bind jaam ñi pas-pas ba mu leen digal ñu am ko loolaay ba wér. loolu nag mooy pas-pasu tawxiid, wéetal suñu borom tabaraka wa taala, wéetal ko ci jaamu gi koy jaamu. te loolu mooy li gën a màgg ci mboolem masala yi, moo ca gën a yëkkatiku itam. ndax loolu moo tax suñu borom tabaraka wa taala bind bindeef yi, wéetal googu ñu ko war a wéetal. moo tax mu wàcce téere yi, moo tax mu yabal yonent yi. mboolem yonent yi suñu borom tabaraka wa taala da leen a yabal ngir ñu woote ci pas-pasu tawxiid boobu di wéetal suñu borom tabaraka wa taala. borom bi ne wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taaxuut. nee na xeet bu nekk yabal naa ci ñoom ndaw la lu tax ñu yebal ko mooy mu xamal ñooñi ñu ko yebal ci ñoom ne dañoo leen a digal ñu jaamu yàlla te wattandiku jaamu leneen lu dul moom. borom bi wax ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yabaloon naa lu la jiitu ay yonent yoo xam ne ku ma ca yabal dama koy wax yu nekkoon naa xamal ñañ ko yabal ci ñoom ne man yàlla man rek maay ki yeyoo ñu jaam kon nag nañ ma jaam. borom bi dala wax ne yunazzilu almalaikata birruhi min amri ala man yashaau min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. nee na day wàcce malaayika yi ñu ànd ak Jibril alayhi salaam
di andi li nga xam ne ndigalam la di ko wàcce ci ku ko soob ci jaam ñi kamu tànn ñu wàcce ko ci moom muy ab yonent kookee lañ ko jotli loo mooy moo xupp nit ñi xamal leen ne yàlla rek mooy buur bi yooyu ñu jaamu ko kon nag dañ ko ragal wéetal yàlla googu mooy baax bi yàlla binde nit ñi suñu boroom daf leen a binde noo xam ne loolaay li ñu baaxoo leneen lu ñu def day wuute lañu leen bind ni mu leen binde nga xam ne aw ñam lañ mën a lekk ndox kese mu sell moom lañ mën a naan noonu la leen binde itam nag pas-pas bi ñu war a yor mooy pas-pasu tawhid loolu mooy fitrat allah moo tax borom bi ne fa aqim wajhaka li diini xanifa fitrat allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah dalika diinu qayimu walakina aksara annaasi la yalamun su borom ne da ngeen jëmale seen lépp seen jëmm seen pas-pas ci diine ju sori bokkaale ju wéetal yàlla xanifan mu ne loolu mooy baax bi nga xam ne mooy baax bi suñu borom bind nit ñi te yàlla nag lenn lu nekk na mu ko bindee kenn mënu faa wuutal leneen muy amati njariñ lu bokkul ak la mu ko bindee mu ne loolu nag muy diine ju jub muy diine ju wér muy diine ju dëggu waaye nee na lu bari ci nit ñi nag xamuñu loolu ñu jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne ma min mawludin illa yuladu ala alfitra nee na amul kenn kuy juddu lu dul judd na ci baaxu war a wéetal suñu borom tabaraka wa taala buñ ko bàyyi woon rek kenn jeexitalul ci moom ci luñ koy xamal wala lu mu fekk ay nit nekk ca mu ne tundum rek bu boobaa tawxiid lay dund mu dal ne iqra'u fitratallahi allati fatara an-naasa alayha la tabdila li xalqillah leen loolu bu ngeen ko bëggee wóor li ko jàng leen li suñu borom ne loolu mooy baax bi mu bindee doomu aadama te kenn mënu koo soppi te loolu mooy diine ju wér ñu jële ci Iyaad ibnu Ammar radiyallahu anhu mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci li muy ñett li jële ci boromam suñu borom tabaraka wa taala ne wa inni xalaqtu ibadi xunafaa kullahum nee na sama jaam ñépp dama leen a bind ci tawxid ci wéetal ma man yàlla wa innahum atathum shayatin fajtalathum an diinihim waaye nee na seytaane yi moo xam sayatinul ins wala wal jinn seytaane yi nit ak jinne yépp nee na ñoo leen di dikkal di leen manee ba jël leen ci diine tawxid jooju wa xaramat alayhim ma ahlaltu lahum ñu di leen araamalal lu ma leen daganalal mooy yi ñuy wax naan nangam dafa aay nangam dafa aay di aayal loo xam ne yàlla aayal moo xam ay bis la moo xam ay ñam la nee na di leen digal ñiy bokkaale suñu borom tabaraka wa taala ci loo xam ne amuñu ca benn lay wuñ ko mën a layal dafa bokk ci xéewali suñu borom tabaraka wa taala yi gën a màgg yu mu xéewal jaam ñi mooy lépp loo xam ne aajoo nañ ko bu mënuñu ko ñàkk lu aajo ju gën a tar rek mu gën a yomb lépp loo xam ne aajoo gañ ko aajoo mu gën a tar loola muy gën a yomb ba soo demee ba ci yi ñu jëfandikoo sax da ngay gis ne ni ñu aajowoo noyyi moo gën a tar sax ni ñu aajowoo naan noyyi moom fa toll yaa ngi koy aajowoo
moo tax amul benn effort boo ciy def foo dem da nga fay fekk ngelaw li ngay noyyi doo ko sax yóbbaale foo dem fekk ko ndax loolu mooy li gën a jëm nga xam ne mënta xaar boo ko ñàkkoon rek sa dund day daal di yem foofu la ca toppaat bi ndox aajo woon naan kooku itam moo gën a tar li nga aajo woo lekk moo tax gis nga moom itam moo gën a yomba ndox moo gën a yombu ñam doog a ñëw ca biir ñam yooyu it lu ca gën a mënta ñàkk loolaa gën a yomb boo seetee xorom mënta ñàkk ci ñam yi moo gën a yomb kenn dina ñam bi amul poobar wala amul kaani moo tax mënuñu ko lekk bu ko amul it mën nañ ko lekk gis nga yooyu ni ñu gën a seer xorom ndax yooyu dañoo mën a ñàkk loolu moo tax kon pas-pas bi nga xam ne mooy pas-pasu tawhid nga xam ne moo gën a jëm ci loo xam ne doomu aadama da koo war a xam mooy aajoom ci gën a tar suñu borom tabaraka wa taala da ko jàpp ndal jegeel ko lool moom la Ibnu Taymiya rahimahullah di wax ne awwalu diin wa axiruhu wa zahiruhu wa batinuhu huwa tawhid nee na njël benn diine fi mu tàmbalee ak fi mu yem la ca feeñ ak la ca nëbbu nee na lépp mooy tawhid wa ixlaasu diini kullihi lillah huwa taxqiqu la ilaha illa allah nee na diine lépp nga sellalal ko suñu borom amu ci loo sédd sa bopp waxuma laa di ko sédd keneen ala lillahi ad-diinul xaalis yëg leen ne yàlla kat diine ji nga xam ne moom lay nangu ci jaam bi muy diine ju sell joo xam ne lépp moo la ko dox te nee na loolu mooy nga dëggal kalimatu la ilaha illa allah mu wax ne fa inna almuslimina wa in ishtarakoo fi liqraari biha fa innahum mutafaadiluuna fi tahqiqiha tafaadulan la naqdiru an naqdira mu ne jullit ñi doonte ñoom ñëpp a ànd di wax kàddu la ilaha illa allah waaye nee na rawante nañu ci dëggal la ilaha illa allah rawaate goo xam ne mënuñu ko takk ndax wax la ilaha illa allah ak dëggal ko dëgg loolu lu wute la nit ñi dañ caa rawaate lool suñu borom tabaraka wa taala jegeel gi mu jegeel tawhid mu def ko ci saar woo xam ne saar wu gàtt ci ay baat la waaye saar wu yaatu lool la ci ay maanaa néewaana ku ko mokkalul ci jullit ñi muy suratul ixlaas ci la suñu borom tabaraka wa taala xamle pas-pasu tawhid moo tax ñu tuddee saar bi ixlaas sellal dara kenn nekku ci lépp suñu borom tabaraka wa taala moo ko moom diglewu ci sax terewu ci itam suñu borom tabaraka wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ak képp koo xam ne rek yaa ngi bëgg a xam sa borom bi nga war a jaamu mooy kan bul fa nekk di làmb bu la ko nit laa dee itam qul huwa allah ne ki ñuy seet daal ndax ñëpp a koy làmb xeet woo dem lu nekk am na lu ñuy jaamu loolu fitar la yàlla ko bindaale nit ki faw ni muy wute lu muy lekk di ko wute lu muy naan loolu lay wute lu muy jaamu loolee muy jaamu nag di ko làmbatul boppam loolee su ko laajoon dañ koy wax ne duwal loolu ngay seet allah mooy yàlla suñu borom tabaraka wa taala ahadun kenn rek moo tax qul huwa allah ni ñu koy jàngee dañ ko war a déggee noonu ku ko déggee noonu dootoo tàbbi ci bokkaale ndax da ngay xam ne feneen leneen nekku fa dara nekk lépp suñu borom a ko yor qul huwa allahu ahad moom rek amul kenn ku ko bokkal wala yusriku fi hukmihi ahada nee na moom atteem bi boolewu ci kenn toujours ñu koy jàng wahdahu la sharika la loolu la ñuy jàng toujours wahdahu la sharika la amul sharik
ñu bari dañuy jàpp ne yàlla moo fi ne waaye nag daa am cëram yi lu mu ci jox ay nit ñu yore ko di ko mën a doxal na ko yàlla lay doxale déedéet ba tam dëkk ci teg ahad moom rek loolu dañ koy war a xam ñi ci des ñépp ay jaam la inna lasina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum nee na ñu ngeen di wuti li ngeen waroon a wut ci yàlla ngeen koy wut ci ñeneen ñooñu seeni naw lay jaam lañu ibadun amsalukum in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abdan kooku malaaka yi ñëpp a ngi ci biir kullu man fi samawati wal ardi kooku kenn génnu ci comme mën a doon rek illa ati rrahman abdan laqad ahsaahum wa addahum abda kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda kon ahad boobu noonu ko koy déggee bul ko jëmal yàlla boo xasee jàll kuloo laaw ahad da ngay bàyyi yàlla rek yàlla kenn du ci boole nangam yàlla nangam yàlla diw wala yàlla déedéet yàlla kenn du ci boole laaj yàlla kenn du ko wax ndax boo ko waxee rek kon jàppatoo ahad ji kon am na ku ko bokkal allahu samad yàlla ba tey moom mooy as-samad te mooy ki ñuy jublu ci mboolem aajo yi ndax doomu aadama bi ñu ko diggalee jaamu yàlla itam nag te moom dafa ami aajo dañ koy xamal fu muy faje di ay aajo moo tax boo ne iyyaka na'budu yàlla yow rek la ñuy jaamu wa iyyaka nasta'in yow la ñuy dimbandikoo ndax nag doomu aadama dafa tële xuliqal insaanu da'ifan lu nekk da cay soxla ndimbal loole nag ñu xamal ko ne ba tey ci suñu borom rek la koy wut ndax mooy ki nga xam ne moo mën a faj aaju yépp ñi nga xam ne ñoo nekk ci al aalamul ulwi mu ne ñi ne ci kaw ñu malaayika yi ak ñi nekk ci al aalamu sufli ñi ne ci suuf muy nit yeeg jinne yi ñoom ñépp dañoo aajowoo suñu borom tabaraka wa taala moom lañ war a ñaan moom lañ war a laaj seeni aajo seen xemmemteef yépp ci moom lañ ko war a jëmale ndax mooy ku mag ki ci mboolem ay melo mooy ki xam ku mat ci ab xam-xamam waaye mooy ku lewet ki ku bari yërmande ki ci mataay bu mat sëkk mooy ak yërmande yi nga xam ne itam ku mat la ci yërmandeem daj na lépp wa rahmati wasi'at kulla shay nee na sama yërmande ëmb na lépp ëmb na ñépp itam meloom yépp noonu la ci mel dal bi dagg nag lu koy boole kenn mu ne lam yelit jurut boo gisee mu jiital jurul doog a wax ne jureesu ko te bu doon ci mbindee fi ñoom bala ngaa jur dañ lay jur ba noppi nga doog a jur waaye gannaaw li ñu koy faral di jiiñ mooy ak jur yàlla moo jur diw wa qaalat il yahudu usayru ibnullah wa qaalat il nasara masihu ibnullah comme ñi ngi jël ay nit di leen wax ne yàllaa leen jur moo tax mu njëkk a dàq jur boobu ne mu jur kenn lam yalit walam yuulad jurisu kon jógewul ci kenn jógewul ci moom ndax doomu aadama ñaar yooyu ko séq fu mu soqi koo muy ay waajuram ak ñu soqi koo ci moom muy ay doom li ñu tudd al aslu wal faru yàlla na ñaar yooyu amu ci dara kon kenn mënta bokk ak moom ndax mënoo ne fa ñu ko juree diw dañoo bokk ci wetu baay wala wetu ndey foofu ngeen bokkee wala nga ne maa ngi bokkee ak moom ci soqi koo ci moom muy sama maam wala muy sama baay walam yakun lahu kufuwan ahad kon dàq na kuy bokk ak moom dara waaye man ngaa bañ a bokk ak nit dara ba noppi nekk natt moom ngeen tolloo dara ja doonte bokku leen mu
mu ne nag moom kenn du nawleem laysa kamislihi shay ñëpp ay jaamu la kenn du nawleem ci ay turam moom rek moo ko tudd ndax tur nag bu koy wax day wuyu la tur way tekki waaye tur yàlla yi koo ko tuddee itam turu kese rek moo koy def moo tax mu ne wa ja'alu lillahi suraka qul sammuhum mu ne am na ñuy wutal yàlla ñu ngi koy bokkaaleel nee leen nañ wutal ay tur ñoo ñuy bokkaaleel yàlla nañ wax nañu mel qul sammuhum wax leen lu ñu tudd ko fi bokk yàlla waxal nee na ar-rahim la wala al aziz la wala al jabbar la wutal ko ay tur am tunabbi'unahu bima la ya'lam wala boog ndax ñoom dañuy xamal yàlla lu mu xamut yàlla moom ne amul kenn ku muy bokkaaleel nguur gi ñoom ñu ne ko am na ñooy bokkaaleel nguur gi xanaa yaa ko yëgut waaye am na ñoo ko bokkal mu ne kon ñooñu dañuy yëgal yàlla lu mu yëgut kon am tunabbi'unahu bima la ya'lam fil ard kon kaw suuf si daa am na fi xew ñu fi bokk yàlla nguur gi te yàlla yëgu ko waaye bokk ne am ci zahir min al qawl wala ko ndax wax kese la rek zahir min al qawl comme kon dañuy wax am nga tax fasuka tax noonu di dawal naan comme fas laay dawal di wax ali di dawal te bu yegsee ci yow doo gis fas am nga tax ngay gis kon ku ñu fi dendale yàlla itam ak tur mu la mën a jox bu ñu yegsi woon ci li yàlla war a def buutu nga tax boobee bu ne nga war sax wala tal ci xaw laa gën a dugg nañ koy defee moo tax mu ne bal zuyyina lillazina kafaru makruhum wa suddu anis sabil nee na daal li weddi yàlla ba di ko bokkaale seytaane moo leen rafetalal la ñu nekk wa zayyana lahum seytaanu a'maalahum waaye bu dul woon loola dañu xam ne lii warul a nekk kon xul wallahu ahad nga xam ne ñëpp a ko bokkal wala boog li ëpp ko bokkal nañ ko ñu koy jàng bu bare di ko ñaane waaye au lieu ñu koy ñaane nga fekk ñu dund ko ba noppi nga fekk ñu dund ko jàpp ne yàlla kenn rek la te nga koy doxale noonu looy wut ci yàlla doo ko wuti ci keneen as-samad mooy kii mën a faj aaju yépp boo ñàkkee boo feebaree boo jàqee mboolem aajo joo am bul dem di seeti kenn wala lenn gis ko suñu borom tabaraka wa taala ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma wuyu leen xam nga suñu borom tabaraka wa taala teraanga ji mu defal doomu aadama leen ne wala xam karram naa bani aadama ci nekk gën nekk buuram may ko mu am ci moom accès direct yàlla bu ko defoon ni nit ñi yéen jotu leen ci man boole naa leen malaayika yi mënu leen a yegg ci man waaw boole naa leen malaayika yi ñoom daa leen boole ñooy seeni kilifa waaye déedéet ñoom malaaka yi ñoo bokk kilifa loolu sax bu rëy rëy la yàlla ci boppam defal la boppam di sa buur di la wax ne boo ko ñaanee mu wuyu la bu ko jaarale fenn loolu dara ju ko gën a kawe amul nga xam ne malaaka yi ñëpp loolu lañ am yonent yi loolu lañ am yow yàlla may la lool nga di ko fa bàyyiwaat di jàpp leneen wala di yaakaar leneen loo xam ne sa moromu jaam rek la ngay wut na nga ko aajowoo noonu la ko aajowoo loolu lu suufee suufee ay alquran yi dikk di leeral maana suratul ixlaas bari na lool waaye dañ ci jël ñetti aaya rek bu yoo xam ne boo ko déggee rek da nga am tawxiid aaya bi surat al imran di aaya juróom-benn fukk ak ñeent suñu borom dafa ne xul yaa ahlal kitaab neelu ahlul kitaab ndax booba ñoom ñooy ñi jàng ñooy ñi mën a werante ci wàllu pas-pas ne leen taalaw na ñëpp ñëw ila kalima wuy si genn kàddu goo xam ne sawaa'in baynana wa baynakum kàddu ga ñun ñëpp noo ci yem kàddu ga amu fa buur ak baadoola amu fa njaatige ak surga ñëpp fa tolloo kàddu ga mooy lan allah na'buda illa allah bu ñu jaamu ku dul yàlla te it wala nushrika bihi shay'a
te buñ ko bokkaale ak kenn nga jaamu yàlla nga bu duggee ci jàkka ji ñëpp a yem loolu doon waaye doon kilifa bu nit ñi rukkoo da ngay rukkoo bu ñu sujootee da ngay sujoot bu ñu taxawee da ngay taxaw waaw amul ne kilifa la kon moom dañ koy jagleel moom mooy njëkk a rukkoo wala mooy njëkk a sujoot wala mooy njëkk a selmal lépp moom ñëpp a koy ndoore wala yattaqisa ba'duna ba'dan arbaban min dunillah mu firi laa nusrika ji bu ñu bokkaalee yàlla dara mu ne bu ñu jàppante ci suñu biir ñenn ñi jàpp ne ñooy njaatigéen ña ca des ñooy boroom ña ca des ñoom ñoo dox seen digganteeg yàlla loolu la wax ne bu mu ca am na ñépp nekk jaam yàlla fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun mu ne soo wootee ci kàddu gi nag ñu war a wéetal suñu borom tabaraka wa taala ci jaamu giñ koy jaamu jagleel ko cofeel giñ koy sopp ragal giñ koy ragal yaakaar giñ koy yaakaar duñ ko ci booleeg ab yonent duñ ko ci booleeg malaaka duñ ko ci booleeg wali duñ ko ci booleeg aw xiram duñ ko ci booleeg mala duñ ko ci booleeg dara loola mooy kàddu googu nga xam ne ci la suñu borom tabaraka wa taala wax ne na ci ñëpp wuy kàddu googu mooy kàddu gi nga xam ne moom la Ibrahim alayhi salaam saxaloon moom la borom wa jaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi laallahum yarjiun da ko defoon kàddu goo xam ne dafa des ci biir njabootam ku ciy bëgg a génn àdduna da ngay dajale sa njaboot ne leen maa ta'buduuna min ba'di bu ma fi jógee lu ngeen di jaamu ñu ne ko bóor bi la doon jaamu moom la ñuy jaamu te duñ ko bokkaale ak dara kon boo xasee xam ne l'islam amul hiérarchie bu ci nekk boo xam ne ñii dañoo féete kaw ñi ci des amu ci ñëpp jaami yàlla lañ ndax dëgg la rawaate na ci seen biir ci ni ñu toppee yàlla waaye rawaate googu dañ ko mën a gën a xam fa kanam suñu borom lañ koy xamee fala tusakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa bu leen di sellal seen bopp di baaxal seen bopp gannaaw mënoo baaxal sa bopp rek te li nga xam ci sa bopp xamoo ko ci keneen kon mooy baaxale keneen gannaaw mënoo doog ci sa bopp ne man nii ku baax la te yow sa bopp xam nga ko xam nga sa bopp li nga xam ci sa bopp xamoo ko ci kenn loo mënul ci sa bopp nag kon doo ko mën ci keneen moo tax borom li mu njëkkee rek dañuy seen bopp ci la rek kon keneen taxul ñuy wax ndax seen bopp 24 sur 24 yaa ngi gis sa bopp loolu nekk xam nga ko ñeneen ñi nag léeg-léeg mu am waxtu yoo xam ne ci luñ nekk nga toog waxtu yoo xam ne ñooñu ngay baaxal xamoo ci luñ ne xamoo ci luñ ne bu doon nga bëgg a doy nañu baax rek mbaax boobu sëkk loolu la borom bi tere ne bu leen ko def huwa a'lamu biman ittaqa yàlla rek mooy ki xam ki ragal yàlla dëgg te ragal yàlla ci lañuy matale ak mbaax loolu kon suñu ko déggee ci aaya boobu jàpp ne itam ci biir diine ji itam nekku ci ñenn ñi di topp ñi ci des loolu dañ ko war a xam doomu aadama li muy jariñ moroom ma ci diine mooy xamal ko ndax doomu aadama yi ki ci jiitu mooy yonent yi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te borom bi wax na li mu seq ak moom li muy defal nit ñi yatloo alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin loolu yonent bi loolu la leen defal waaye ñëw na mooy faj seen i soxla mooy faj seen i aajo moo leen di wéral bu ngeen feebaree déedéet loolu yoonam nekk ci moom yatloo alayhim ayatihi da leen di jàngal alquran wa yusakkihim di leen yar ci ngeen dund alquran wa yuallimuhum alkitaba di leen leeral le alquran wax ba ngeen mën a dégg maanaam yi wal hikma di leen leeral sunnaam sii firi alquran loolu mooy mission yonent bi sallallahu alayhi wasallam laqad manna allahu ala almu'minin is ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi gis nga loolu mooy mission bi kon keneen comme mën a doon nit li nga mën a jëriñ ci diine mooy jàngal la xamal la diine ji loolu dong nga koy dee leneen doy woo ko boo jàppee
jàppee ne am na leneen loolu la mën a defal ci diine lu bu weesu jàngal la loola bu boobaa yaa ngi ci ak tànk gis nga ña ko jàppoon yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnaar yaquluuna yaa laytana ataana allaha wa ataana rasula nee na bis buñ leen naq ci biir sawara di wëlbati mu ñu toppoon keneen tul yàlla ñun ak a neexoon ñu toppoon yàlla toppoon yonent bi yaa laytana ataana allaha wa ataana rasula mais ñu leen ku ngeen toppoon ñu ne inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabila ñu ne sunu sangee ñan jàppe woon ay sang jàpp ne ñu gën ci juddu sax dañoo jàpp ne ñoonu ci gën fexe nañ ba wan nit ñi ne ñoom ñoo leen gën a juddu rëy rëy ci seen kanam ba nit ñi jàpp ne ñoom mëtatuñu nit buñ nekkee seen wet mëtatuñu nit waratuñoo wax amatuñuy xalaat lu ñu waxit ñoom waruñoo seet ndax yanu na maana wala yanu maana seeni wax moom jël defee rek mooy ku war a àndal mu ne ñu mel noonu lañ toppoon nag fa adalluuna sabila ñoom ñu ñooñu sax moo tax ñu ne rabbana aatihim di'fayni min al-'adab yàlla kon gannaaw ñoonu sànq foo nu mbugal benn na nga leen fa mbugal ñaar wal anhum la'nan kabira tey nga leen rëbb mu mag a mag a mag a xoolal ki nga xam ne moom la yaakaaroon nee na lu mas a wax mu ne waaw tey mu naan buñ ko dóoree benn yàq nañ dóor koo ko ñaari yàq rabbana aatihim di'fayni min al-'adab wal anhum la'nan kabira ñaareelu aaya bi mooy fi borom bi xam ne ak lu mu mën a may nit ndax ñu bari itam dañuy jàpp ne kii daal moom dafa yor ci cër yàlla yi ndax xam-xam bi mu am ak cër bi ko suñu borom tabaaraka wa taala jox kon kooku daal moom duutu jaamu bi yàlla kese comme nun rek waaye am na ci yàlla loo xam ne nun amul ko kon war na noo mën a yem ci moom borom bi ne maa kaana li bashar an yu'tiyahu llahu alkitaaba wal hukma mi di limité doomu aadama fi mu mën a yem neen amul benn mbindeef suñu borom jox ko téere xam nga fi nga gën a yem fi la daraja yem ab yonent jox ko téere wal hukma jox ko ak dégg gu mu dégg téere boobu wan nubuwa jox ko yonent te kooku moo ne ci kullu wilaaya ak nubuwa moo ko féete kaw yooyu nga xam ne doomu aadama fi la mën a yem ci ay daraja nee na ku mu ko mën a jox taxul mustan summa yaqulu linnaasi kuunu ibadan lii min dunillah kon mbaaxul nit ki wala darajaam wala xam-xamam bu mu la ndax tax nga bëgg a jàpp ne yow kooku nga war a topp tiiwu jàppal ne ba tey jaamu yàlla walakin koonu rabbaniyin kooku yàlla jox cër yooyu li mu sañ digganteem ak nit ñi mu teg leen ci yoon woo xam ne dañuy nekk jaami yàlla dëgg koonu rabbaniyin bu leen askane kenn ku dul yàlla su ko bëggee ne fan lay jaar ba nit ñi nekk jaami yàlla bima kuntum tuallimuuna alkitab gis nga li ma la waxoon ne doomu aadama lim la mën a jariñ mooy xamal la ñëwaat na boo bëggee def nit ñi rabbaniyin tuallimuuna alkitab wa bima kuntum tadrusuun li nga leen di jàngal ci téere bi ak li nga leen di jàngal ci li leeral téere bi foofu nga mën a jaara bañ nekk jaami yàlla waaye bu ñu la déggalee te jaaralee woon foofu ci yow la ñuy yem yow la ñu daal di teg fa ñu tegoon yàlla maanaam ñi dañuy ñëw ci yow di seet yàlla da nga leen wax da nga leen di wan yàlla waaye soo ko wanewul nag yow dañuy jàpp ne yow mu fi toog boobu lu yàlla yi yaa fi toogal yàlla toog kon yaa ko fi toogal lu ñu waroon a defal yàlla dañ la ko defal lu ñu waroon a ñaan yàlla dañ la ko ñaan ndax yow la gis rawatina nag nga di leen woo ci sa bopp di woote woo ay cër yoo xam ne am nga ko te dara amu ci aw lay kon aaya boobu itam bu ñu ko xamee da ngay xam li nga séq ak sa moromi doomu aadama même bu la ko bëggoon a def ne la koonu ibadan lii nekk leen samay jaam ndax jaam mooy koo xam ne loo ko digal mu def loo ko tere mu wax te ndigal la du loo ko jottali waaye ci yow lay jóge sa ndigal bopp lay topp kon sartu ci ne loo ko digal mu ne ndax yàlla ma ko digal booba ko digal ko danga ko jottali rek
waaye su fekkee ndigal li nag doo laaj lii ñu la wax fu mu jógee luy dalil lu koy daganal gannaaw ci moom la jógee rek kon moom ngay topp. am ibnu Xaatim dafa nekkoon ca nasaraan ya bi mu duggee ci lislaam rek dégg suñu boroom tabaraka wa taala bi mu wàccee ak ittaxasu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah ne ñoom yahud yi dañoo jàppe seen fóore ya nasaraan ya jàppe seen labbe ya ay yàlla mu ne bu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu jàppe ñu leen woon ay yàlla de yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko moo ndax daawuñu leen digal loo xam ne ñoom ci seen bànneexu bopp la leen ko dégale ngeen def mu ne kañ bu lu mu digal moom dangi def ndax lu ñu leen tere loo xam ne ci seen bànneex lañ leen ko tere ngeen bàyyi mu ne kañ mu ne ko tilka ibadatukum lahum loola mooy jaamu ngeen leen doon jaam kon ndigal loolu boo ko jox doomu aadama laa war a jot li ndigal waaye mënu laa digal mënu laa digal ndax ndigal la kiy digle yéen la bokk digal dala koy jottali ci wax jottali la ko ci jëfe ko ci sa kanam comme ni nga xam ne ilimaan bi du taxaw fee naan nit ñi kàbbar leen ñu kàbbar mu ne rukkoo leen ñu rukkoo toog leen taay ba sëlma déedéet dañu ñëw ànd ko ñoom jiite leen da leen di jiite dañu ñëw kàbbar ci seen kanam lu mu def ñu def ko waaye bu taxoon fee comme ni soldat yi def nga xam ne seex ba day tax ne day soufflé lu mu soufflé ñu def loola moom du ko def moom waaw bu dee yëkkatal seen loxo ñu yëkkati moom du yëkkati sëgg leen ñu sëgg su jóot leen ñu su jóot jóg leen siggi leen loola su fekkoonte ne sañ-sañ nit da ko am ci moroom ak kon ki jiite noonu lay def waaye lislaam lu la ci nit di digal te bu ko def wala boo koy def ndigalam bu mu tax nga def lislaam lu la ci nit di digal rek jottali la digalu la daf lay jottali wa ma ala rasuli illa al balaa même yonente bi dara waru ko looy balaa rek balaa wa ma ala rasul illa al balaa yaa ayyuha rasul balligh ma unsila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata balligh tabligh rek jottali rek a ci def waaye dara luy jógee ci yow sa bopp daa am fu mu jógee egg ci yow jàng kii jàng lu mu jàng jottali ko li nga jàng waaye bu ko wax saxee ko boo ko waxee ne ko lii yàllaa ko wax lii yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax lu génn ci taxaw fee loolu la suñu boroom xam le ne nit ki ak daraja bu mu mën a am bu mu tax nga jàpp ne lu mu def rek noonu la ngay dégg ñu wutu ak gannaaw diwoo ko wax rek moom noonu kooku moom lu mu la wax am na fu mu ko teg joolee danga ko war a xam waaye bu ko wóolu ba même bu tuddloo aaya tuddloo hadis nga ne rek wóolu naa ko moom xam naa ne moom fu wér la ko teg moom yi dañ ko wax dañ ko diw daal bu la ko waxee moom fu wér la ko teg fu wér foofu anam boobu def na qul haatu burhanakum lu leen waaye wax na andi preuve in kuntum saadiqin seen borom sax biñ ne man yamaa yàlla dafa amee preuve waaw haasaa xalqullah man yàlla ma bind li fa aruni maa saa xalaqal lasiina min duni ñeneen ñi may bëgg a booleel jàpp ne wane suma jaamu man rek man yàlla man lii laa def ñeneen ñi may booleel lu mu def lu ñu def fa aruni maa saa xalaqal lasiina min duni beneen bi ñetteelu aaya bi gën a leeralaat suratul Ixlaas ci suratul Isra suñu borom ne xul neel ud'u allazina za'amtum min duni yéen ñi jàpp ne am na ñeneen ñu bokk yàlla nguur gi kon bu ngeen amee aajo diis leen ko ñooñu day falaa yamlikuuna kasfa durri ankum wala tahwila nee na mënuñoo teggi lor ci yéen mënuñu ko wëlbati jëme ko ci keneen bu lor dem si woon ci yéen feebar wala ñàkk wala xeetu lor ju mën a doon bu leen dalee mënuñu ko teggi bu jëm si ci yéen te excès bu tit mënuñu koo wëlbati jëme ko feneen te ñoom ñooñu ngeen di yaakaar sax bu dee ñu baax nag yattaquuna ila rabbihimul wasila koo fi yaakaar te muy ko baax nga bëgg a wékku ci moom de moom it mu ngay wut moom lu ko jot li ngërëmul borom tabaraka wa taala ayyuhum aqrab wa yarjuuna rahmatahu kooku ngay yaakaar moom ma ngay yaakaar yi mën ne yàlla wa yaxaafuuna azabahu ma ngay ragal bugalub yàlla ndax inna azaba rabbika kaana mahsuura
koo xam ne moom nga bëgg a wér sëñ bu dee ko baax moom ma ngay wut ma ngay góorgóorlu ci jaamu yàlla lu ko jegee boroomam mi ngi yaakaar yërmande yàlla mi ngi ragal mbugalum yàlla kooku kon taleeku la yow it yooyu rek ngay ndaw yi ngërëmul yàlla ngay wut bëgg a mujj ci mbugal te moom mu sëgg ci moom itam loolu kon dana gën a xamal ne kon mbir mi ci yàlla rek lañ koy uti donc après bu ñu xamee loolu parce que erreur bi rek mooy dañuy jaawale nit ki soxla si ñu war a mën a faj ci moom dañ koy weesale léeg-léeg waxuñu bu kenn déglu kenn wala bu kenn topp kenn waaye koo topp di ko ànd li mu la mën a jariñ mooy xamal la diine ji dalay xamal li yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu nga ko jottali rek balaa bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon def xëy na moo la ko njëkk a jàng moo la ko njëkk a xam mu jottali la ko ndax moom it est-ce que ko jottali loolu bu ñu ko xasee xam rek bokkaale dañ cee daal di mën a mucc boo xam ne nit ki fi nga yam ak moom waaye même bu présenté wul boppam yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla dafa wax ne présenté wul bala laa nit ñëwee def ne malaaka nga wala yàlla nga xul neel innama ana basarun mislukum nit laa ne yéen damay lekk di naan di nelaw di yow di sonn di amee doom soxna mag nit la bu dee nit ki moom maa ngi ne ko bokk la ñenn ñi dañ bokk ne ñoom duñ nit moom ñenn ñi buñ la bëgg fii dañuy wane ne duñ nit lekk boobu duñ bëgg nga gis fu mu koy defee naan ba duñ bëgg nga gis foofu fu mu koy defee fa ñuy nelaw duñ bëgg nga gis ko moo leen luy tax nga niroog moom rek buñ koy def dëkk bi nëbb bëgg la xel bu ko def suuf ko moom du lekk da ngay dégg dèjà ñu ne tur yàlla lay dundee waaw. wa maa ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluuna ta'aam loolu la yàlla yonent suñu borom wax nee na yonent yi defuma leen jëmm yoo xam ne du ñu lekk ñam dañuy lekk ya'kulu mimmaa ta'kuluun wa yashrabu mimmaa tashrabuun day lekk li ngeen di lekk di naan li ngeen di naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam daw ci nëbbu dara moom waaw même fu muy dem sax faji aajoom sax day ànd ak nit nëbbu ko kenn xanaa lan la ci war a sutur day sutur rek xam nga loo suturaal ak loolu nëbbu bokkul waaw loo suturaal moom mooy teguñu ci bari waaye xam nañ fi nga ne xam nañ li ngay def looy nëbb nag mooy wax ne bëggoo ñu xam fi nga nekk li nga fiy def waaw xam ki nga ànd mu dugg ci toilette bi kooku daa suturlu waaye nëbbutuwul ndax xam na ne xam nga ne mi ngi ci toilette bi daa suturlu nag daa suturaal boppam waaye nëbbutuwul waaw bu doon nëbbutu du bëgg nga gis ko mu dugg ci toilette waaw waaye ki nga xam ne ba ñëw nga xam ne loolu dugg na ci toilette boobu nëbbutuwul dafa suturlu ak nëbbu bokkul suturlu lañu sant waaye li nga xam ne moom ak nite la te loolu lu dagan ci yow nit ki dugg ak néegam soxnaam ci biir néegam fanaan fa kooku nëbbutuwul xam nga ne soxnaam da jigéen la nekkal ci néeg bi da koo suturaal nag da koy suturaal waaye nëbbutuwul waaye su fekkee ne nag bëggul sax nga xam ne moom dara nekk ak kenn ah kooku nag kon boobaa ma gën a bëgg a wàññi mu bokkale wala ak yow dara ngir bëgg laa dominer waaye xamal ne koor comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom présenté wu ne te keneen ku mën a doon ci suufam nga nekk jàppal ne kon loolee yonent bi wax ci boppam moom moo nekk ci moom qul innama ana basarun mislukum li ma wutale yi nag mooy yuuxa ilayya dañ may wax yu waaw dañ ma wax yu loolu daal moom wutale yéen te li ñu ma wax yi tamit dama leen ko jot li wax xanaa nga ne li ma am rek mooy ci mën la njëkk a jaar mën la njëkk a jaar nga yabal nit ca penc ba leen boo demee nee leen nangam ak nangam ak nangam te nangam jooju nga leen di wax yaa ñoo ma ko bokk te daal nga bëgg a am mooy yaa leen ko jottali waaw mooy baraaf bi mooy tablette bi allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata waaw yàlla xam na fi muy def leetaram kenn koy jottali loo xam na ko waaye nag loola rek la ca kon ñetti aay yi buñ ko settantale boole ko suratul ixlaas dañ koy bàyyiwaat xel bu baax dañuy bàyyi xel baat yi bu ñu romb rek jàng xul wala wax rek jàng xul huwa allahu huwa jooj gis nga ko def huwa ki nga def ci sam xel di laaj kan moo mën a faj aajo yi kan lañ war a jaamu kan moo ñuy dugal àddina huwa moom kooku ngay laajte allahu waaw moo tax mu def ko ni huwa day jékki-jékki ne huwa moom dafa jékki-jékki ne moom am na lu muy tontu am na boo def sama xel waaw kooku moom kan la li ma soxla ku koy faj kan moo di dugal àjjana kan moo nuy ramm kan moo mu ne kooku ngay wax di ko laajte allah noonu la tudd waaw sunu soxla yeeg sunu aajo yi moom ci àdduna ku nu ko bañ mu ne as-samat mooy ki nga xam ne aajo yépp ci moom lañ koy wuti ñu ne waaw kooku ndax bu ma juutiwul ci moom ndax am na fi mbokk ma dem ci mbokkam mu ne lam yalid wa lam yuulad waaw
waaw bu dul mbokkal itam ndax am na fi ko am dara ji ci moom mu ne wala yekkul lahu kufuwan ahad amul benn nationalité bu ñu ko soññoon wax dañuy wax ne suratul Ikhlas mooy identité yàlla waaw xam nga dagg day andi sa tur allah sant wa mooy ahad profession ba mooy salat dañuy andi say mooy jur mu ne lam yëlit wala yola ñu andi sa nationalité wala mu yekkul lahu kufuwan ahad amul benn nationalité bokkul kenn nationalité mooy dak carte d'identité bu ñu ko soññoon tudde loolu leen tuddee mooy xam la suñu borom tabaraka wa taala kooku nag boo ko xamee gëm ko nag amul kenn koo mën a andi bëgg koo jox identité ko andi nit teg ko ne ahad la andi sa waay li ngay wax bëgg ko def ahad déedéet da nga ñu ne kenn diw kenn rek la déedéet du kenn même yonent yi duñu kenn yonent yi sax ñu bari lañ qul ma kuntu bid'an min ar-rusul qul ma kuntu bid'an min ar-rusul yonent bi sax ne ko daf ko waxal ne ko man doomu ñëkk ba fee nekk yonent yi bari lañ kon yonent du kenn malaaka yi duñu kenn yàlla rek mooy kenn ahad ji rek ci lañ njëkk a daanu boo nee sa waay teg ko du ahad samat nga bëgg ko def samat muy faj aajo yëpp moom sax ay aajo faj wut yow sax wuutu yaa koy fajal ay aajo lam yëlit wala ñu yóolat lam yëlit bu amul doom moom loolu aw xas lay doon ci moom yàlla rek la ñàkk am doom nekk aw tagg ci bopp waaye nit moom bu amul doom loolu ak manqué la ci moom wala ñu yóolat moom mënee si ko wax moom ndax bu fekkoon lam yóolat doo ko fi gis boo doon kenn juru ko kon anam sa waa ji ngay parasan di bëgg ko teg place yàlla nañ nag ci moom lam yëlit wala mu yóolat nañ ko teg bu ñu ne lam yëlit moom amul doom ñu kooku de kon moom aw xas tàmbale nga koo xas kon ñu ne la wala ñu yóolat kooku mënu ko nga ne wala ñu yekkul lahu kufuwan ahad déedéet ay moroomam yu bare cër boo koy jox bu nekk am nañu ko bopp le ñoo xam ne xamoo leen kon xulwa koo bëgg a dee boole ak yàlla rek tegal xulwa ci kawam waaw naa ne seet sama waay ba xam ndax ahad la am déet ndax sabat la am déet ndax lam yëlit wala mu yóot la am déet wala ñu yekkul lahu kufuwan ahad la am déet bu ko defee daa koy tegal si teg ko fële amu ci benn bu mu mën a jàll kooku rek kon la sharika lahu day daal di ñëw dootu ko bokkaale kenn da ngay daal di am tawhid sabab yi tax nag pas-pasu tawhid nit ki di ko ñàkk dinañ ci tudd ay masala bu njëkk bi bokk na ci liy xañ nit ki pas-pasu tawhid boobu nga xam ne moom ci la ko yàlla dinewul mooy yar bu baaxut nga na fa mu sosoo ci ay waajur nag lay tàmbalee bokkaale li gën a bari pas-pas bu tawhid li koy xañ nit li gën a bari da koy donn ca fa mu jóge gis nga ñi ko wax ne innama asraka abauna min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihi gis nga loolu la ñuy laajee ci ñun kat suñuy bàyyee bokkaale woon te ci ñoom lan soso kon lu dañuy bokkaale innama asraka abauna min qablu te wa kunna zurriyatan min ba'dihi borom bi ne innahum alfaw abaahum daalin dañoo fekk seen bàyyi sànq fahum ala aatharihim yuhraun ñu daal di xelu rek di waaw ku naan sama bàyyi defoon benn naa ko def téeméer lu mu defoon téeméer naa ko def ba sa bàyyi la mu defoon baaxul loolu la ñuy góor a woo sama bàyyi defoon benn rek danaa ko yokk doo njëkk vérifier ba xam sa bàyyi daal bi moo dem leen moo la borom ne awalaw kaana abaahum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun doonte sax sa bàyyi la nga dem keneen matul woon gindikuwul woon waaye teewul rek nga ne moom ngay topp yow kay da nga ko war a corriger la mu defoon ñaanal ko njëggal te borom bi wallazina jaa'u min ba'dihim yaqulu rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman yàlla yal na nga nu jéggal sunu mbokk yi ñu jiitu woon ci ngëm yàlla li ma koy faral di misaale ki doon dem ci yoon am lu wadd ci bagaasam am lu wadd wala daal diis bu mënu koo yóbbaale kooku danaa ndax yàlla ñu topp ci sama gannaaw xëy na ñu andil ma ko te ñu topp sa gannaaw mooy ñi sosoo ci yow ndax ñooñu bari na loo manqué seen njaboot man dañ la koo motti leen waaw wa naktubu maa qaddamu wa aasaarahum borom bi nee na damay bind li nga jiital nga xam ne def nga ko bam dem waaye li nga fi bàyyi itam te li nga fi bàyyi lu ci gën a foor doom amut lu ci gën a foor doom amut kon kooku da ngay yaakaar mu mottalil la yi nga defoon corriger rëcc yi nga defoon itam kon sa bagage boobu wadd wala boog nga demoon bu mën a ko yóbbu nga bàyyi ko fa yaa ngi naan xëy na ñii ñëw dañ ma ko indaaleel waaye ñooñu yegg si nga leen ba andil nga leen sama dàll wa waddoon wala sama bagage ba ñu ne yow lenn dàll nga waddaloon waaye ñun dañ faa bàyyi suñu ñaari dàll yépp lañ ko bàyyi waaw
sama bàyyi comme bàyyi na fi aw daal mën naa fi bàyyi sama daal yëpp man xam ne man gënul maa baax waaw loolu la ñuy def mun na wax nga musiba la wax soo demee yow xëy na la fa bàyyi woon mbaa maa corrigé woon ko mbaa bàyyi yoon nañu dama fa fentoon yëpp mbaa keneen ko nga ne ko dama koy yokk waaw sa bis ya nga fa bàyyi woon léegi ay bis yi bis naa ko def lépp waaw def nga musiba la ko nga musiba te nga bagate loolu day am ni nga xamee ne yow ma xeyam nit dana fa nekk barab ba yàgg ñu déplacé ko yóbbu ko fu gën a kawe bu laajee ñu ne ko sa doom ja sa doom bi baax ja moo tax sa doom ja mokkal alquran sa doom ja tënku ci njub te yow yaa ko tegoon ci yoon woowu moo tax te ñu yëkkati sa dara waaye tam fa aslihu bayna axawaykum te bokk nga boobaa li yàqu bokk yëpp muy xeebanteeg yëpp dafay def moo tax al ixtiraamul mutabaadal muy respectante kenn ku nekk jox sa cër moom am na ñoo xam ne joxuñu la moom benn cër boo dugg see toppatoo wuñ dañoo dangaa war a sumi say dàll fële boo essayé koy toog seen yéen nekku ci ndax lekk nga am naan nga seen yéen nekku jëkkuñ la noonu rek te ñoom buñ doon ñëw sa kër tey moom yow doo yenn yow doo ko naan yow te yow boo ñëwee seen kër yow ñoom jàppuñ la sa yàgg mais kooku jàppuñ la loole laa xeet te borom nee noonu laa yes xar xaw mën ñun xaw nit ñenn nit bu ñu xeet ñenn nit ndax kat ki ngay xeet ngir nattikaayu adduna yii mën naa am moo la gën fa yàlla asa an yakunu xayran min ki ngay xeet ngir ne yaa ko ëpp alal wala yaa ko ëpp dara wala nit ñi teg nañ la fuñ ko tegul moom ngir saw sant wala foo bokk moom kenn tegu ko foofu mën naa am fa yàlla moo la fa ëpp cër kon kenn war taxe kenn ku ne itam da ngay mucc ci sa borom ndax ñaaw ñoo dañ koy bàyyi yaa ayyuha llazina aamanu ijtanibu kasiran min az-zann ndax inna ba'da zanni ism wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan bu leen nekk di espionné wu di yëddu di jéem a xam sa borom ci lu mu nekk bu leen nekk di jëwante yooyu yëpp tawxiid daf koy dindi ci nit ñi beneen ba mooy seeni diggante day yéwén fa attaqullaha wa aslihu zaata baynikum wa atiqullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin ragal leen yàlla te ngeen defar seen diggante boo jotee ni dara fexeel ba loola ngeen defaroo fexeel ba ngeen defaroo nee na loolu ngeen def fekkee gëm ngeen yàlla juróom-ñaare ba wërsëg yi day am barke xam nga wërsëg bari na lool fi mu ne am dem ay milliards ngay dégg ñu wax te tey la nit ñi gën a sonn kon barke nekku ci borom bi ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqu la fatahnaa alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard bu fekkoonte ne am nañu dëkk ci dëkk gëm yàlla ragal yàlla dama leen di ubbil bunti barke ci asamaan si ak si suuf si ressources yi nekk ci suuf si yëpp yàlla génne ko nit ñi di ko jariñoo ay amaana du ci am ay ordonnance du ci am xam nga liggéey ba weer dee ñu fay la genn wàll gi dañ ciy ordonnance loolu barkeelut wala mu dem ci ay amaana wala sax ñu sàcc ko wala sax mu réew yooyu yëpp ñàkk barke dafay def waaw yooyu yëpp boobaa li nga amoon dem ci anam boo xam ne du la amalu la njëriñ wala sax nga dépensé ko ci lu la amalu njëriñ waaw def ko ci loo xam ne amul benn njëriñ barke mooy loo xam dala fay bàyyi yéen alal ja bu demee bàyyi fa lu la amal njëriñ ci sa dund amal na njëriñ ci sa diine bu ñu amoon tawhiid itam kenn ku nekk da ngay nekk sa péete morom sañ koo digal sañ ko tere ñëpp yem li ma la sañ a waxee yéen noonu nga ma sañ a waxee borom la wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr dénkante leen wax dénkante amul kenn koo xam ne moom mooy dig nit ñi di leen wax dëgg te moom kenn koo wax dëgg wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr borom bi ne wal mu'minuuna wal mu'minaat ba'duhum awliyaa'u ba'd ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna 'anil munkar ñi gëm yàlla ñu góor ak ñu jigéen kenn ku ne sa péete morom nga ni nga ko sañee digale lu baax noonu la ko sañee digale ni nga ko sañee tere lu bon noonu la ko sañee tere ngeen ànd nag wa yuqiimuuna salaata wa yu'tuuna zakaata wa yutii'uuna allaha wa rasuulahu ngeen di ànd di topp yàlla ak yonentam mu ne ulaa'ika sayarhamuhumullah ñooñu la yàlla yërëm ñëpp nekk naw la beneen bay tam ne dimbalante wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan ku ñu gis nga néew doole ñu dimbali waaye bu ñu la xeet duñ la doyalal ndax borom bi ne laa xayra fi kasiirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islaahin bayna an-naas wa man yaf'al zaalika ibtiqaa'a mardaatillah fa sawfa nu'tiihi ajran aziiman nee na seen gise ngi yéen gise kaay ma gis la ak dañuy réunion ak dañuy daje nee na dara amu ci njëriñ lu dul loo xam ne la ko tax a jóg mooy defar ab diggante wala digle ku ñu war a dimbali gisal ni diw sàngam kat war nañ koo dimbali
illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna nee na wa man yaf'al zalik ku def loolu te yàlla rek tax fa sawfa nu'tihi ajran azima naa ko koy fay bu mag ba ca des nag mooy xol yi day mucc ci kenn di ëmbal sa morom toxal wala kiñaan duñ bokkoon di dund tawxiid nawlente kenn xeebul kenn ku nekk di liggéey la nga man ku mënul ñu dimbali parce que yàlla prévoir na lépp même ñi dem ba mënuñu liggéey ñi ngi def liñ man waaye liñ am doyu leen ñenn ñi am nañu handicap ba mënuñu liggéey lépp l'islam jël na leen en charge waaw jël na leen en charge wa aatal maala si aatal maala lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun wa maa tunfiqu min shay'in fa inna llaaha bihi aliim kon waaye nag bu fekkee am na ñoo xam ne mën nañ ba pare bëgg a dund ca kaw ña ca des di leen dig loo xam ne loola mënu la nekk loola nag mooy indi xeebante mooy indi ay noonoo mooy indi ay wene borom bi ne wallaziina jaa'uu min ba'dihim yaquuluun rabbanaa ighfir lanaa wa li ixwaanina allaziina sabaquuna bil iimaan wa laa taj'al fii quluubinaa xill benn matière la bu ne ci xolu doomu aadama bu ne ci la kiñaan di jógee parce que xill mooy tàgg mën a bañ boo amul woon xill doo mën a bañ ko bon te dafa am ñu àdduna bii ñu ci war a bañ ñoo xam ne leen a war a bañ matière bi leen di bañ rek moo tudd al xill waaye nag mi ngi mel arme buñ la jox la ñu mel jaasi ji ngay liggéey wala paaka bi boo amul paaka wala sawara doo mën a taal waaye nag sawara taalal togg wala nga taal ngir nii tam waaye nag bul taal la kër jaamu xill boobu bu ko jëmee ci ku gëm yàlla wala tajal fi qulubina xillan lillazina amanu gis nga xill boobu ci àdduna lañ ko soxla waaye bu ñuy dugg àjjana nga xam ne ku ñu war a bañ moom nekkul àjjana yàlla da koy rocci wan nasaana ba damay sóobu toxisi wan nasaana damay démonté maa fi sudurihim min xillin ixwaanan ala sururin mutaqabilin ñëpp nekk ixwaan gis nga day wan nasaana damay démonté pièce la bu dee yàlla da koy démonté bu ñu bëgg a dugg àjjana ci buntu àjjana la ñuy démonté pièce boobu parce que buñ la ko bàyyi ne bu duggee àjjana nekk fay iñaan na diwoo ma dàq kër doo am jàmm àjjana tolluwuñ darajaat rafaanaa ba'dahum fawqa ba'din darajaat kon mën ngaa dugg biir àjjana ba noppi nag sa xol di tàng man de yuruma dara nekk kër diw ga ma gis ci biir mbar yuruma dara ah waaye moom boo gisee ku la fa ëpp dara de danga ko yéene doo ko mën a fay ndax matière bi bañ a dindi nañ ko wa naza'naa maa fii suduurihim min ghillin ixwaanan ñëpp ixwaan la ñu doon ala sururin mutaqaabiliin laa yamassuhum fiihaa nasabun wa maa hum minhaa bimuxrajiin neen bu leen fa sonn te kenn bu leen gën kon nag xill boobu mi ngi ci doomu aadama waaye ngànnaay la yoo xam ne da koy bañ a ko noonu yàlla boo gisee jullit mën a xeex bu leen ba di ko dóor jeesi di ko rey loo xill boobu tax waaw waaye xill bi nag jëmewu ko ci ku gëm yàlla waaye da koy jëme ci ku noonu yàlla kon nag yàlla nu yàlla may dëgg-dëgg tawxiid te saxal ñu ci ba bañuy dajeeg moom tey nag fu ñu toll na dañ koy vérifier buñ ne nun pare nañ ci ngëm yàlla rek déedéet borom bi sas bi mu sas wala tamuutunna illa wa antum muslimun ngel la waaye bu leen faatu lu dul fekk na ngeen nekk jullit dëgg te kon na Yuusuf alayhi salaam di yonent baayam di yonent maamam di yonent ndax Yaqooba baa ko jur te Yaqooba Ibrahima baa ko jur waaw xam ne moom yonent la baayam yonent la maamam yonent la waaye teewul ba muy bëgg a faatu daf ne rabbi qad aataytani min al mulk wa allamtani min ta'wil al ahadith faatira as-samawati wal ard anta wali fi dunya wal axira tawaffani muslima yàlla nga ma faat ma nekk ab bi wa alhiqni bis salihin te nga boole ba te ñu baax loolu la mujj wax daal di faatu tawaffani muslima war nekk kooku mooy ñaan yàlla naa faatu ci njullit yow nga jàpp ne pare nga moom yow mat nga jullit nga waaw moo tax fu ñu toll nañ koy vérifier ak di ñaan yàlla mu saxal lu ci bañ a déglu rabbana afriq alayna sabran wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت الغفور الرحيم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلى تبارك وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين